kooru gay moolum géej o Haaj Ibrahim Gaye fukki fan ak benn ci koor gi DG ba nëga ni umagul lu mat lu mu wari na ko lii mbaa jam la DG du coobareem nag seytaane moo ko lakkal wit di jax-jaxal xel mi li ko dal métti ko démb moo ngi doon teewlu discours xalif bi ci kilifa gi dëddu Haaj Ibrahim Gaye xelam sori ne def lu baax rek moo am solo tax na xolam fees muy jooy rek loolu yi waral Haaj Ibrahim sàmm kooram gi ngir ñu seedeel ko ëllëg ba nit ñi di jóg di dem DG mel na ko xaalu foofu la gappare ko di jooy rek Cheikh Baye Nazir Niass fekk ko fa jàmbalanteeg moom Haaj Ibrahim lanati la DG xamal ko ni xol baa tooyati te nag cat dakaa yàgg topp wax ko boppam o Cheikh Baye mu ñaanal ko dénk ko directeur at mu yàlla sàkk nii ngay wax góorgóorlu ci sa bopp xale juróom benn at ci sunu réew mi dañuy matal koor lenn li tayef la Haaj Ibrahim gën gi min def wax na ci xadisul qudsi ne inna allaha yaqulu inna sawmu li wa ana ajzi bi wa inna lissaimi farxatayn ida aftara faraxun wa ida laqiya allah faraxun yonent bi nettali na ne yàlla moo ne payuk aji woor ji dénku ko kenn moo koy fayal boppam te woorkat bi ñaari mbégte la yor mbégte gu njëkk mooy bu dogee beneen mbégte bi mooy bu jàkkaarloog boromam te waat na ci ne walladi nafsi bu muhammad bi yedi la xalafu famu saim atyabu inda allahi man rihal misk gémmiñu aji woor gi moo gën a neex ci moom xetuk laj kaloñ Haaj Ibrahim bu doon ay takkaay la ñay woor ñooy borom jamaaya góorgóorlu ci sa bopp DG o Cheikh Baye Nazir fëgg na ko dalal ko dëfal ko Haaj Ibrahim jóg rek di temp ndànk jëm rajo ba takk biiram nag bañ yàq kooram waaye comme jàmbaar la ci waar bi daa yegg rek yem ci Sophie Dior muy présenter émission c'est monsieur Sophie Dior naa si na nga def man dama bëgg a jome wala lan sama rajo bi dafa am Sophie bu góor xaaral ma dégluwaat c'est monsieur Sophie Dior naa si na nga def ah déedéet kay o Sophie Dior moo ne de ma ngay weddi ne waxu ko waaye comme ci koor la nañ ko jéggal coono gi la Haaj Ibrahim amul kàttan bu mu ko attaqué biroom la toog ko di commander rek bi yoon nag góorgóorlu na la muy dogee mu yónnee ñu jegeel ko o Haaj Ibrahim yëf ya jëpp DG tàmbali coqam-coqami yëf ya daaneel dégate feneen la jëmoon o Haaj Ibrahim mu bënati bët yi